dégg nga ni mu ko woowee azima qawmika son excellence nga baal ma nag désolé kaaba gi sama yoon nekku ci man samay giléem laa tal moom nga ma fekk nii ma leen di sàmmi kaaba gi am na boroom boroom kaaba gi mooy yàlla sawfa yaxfazuhu yàgg moom la moom bu ko aaree moom la bu la seetaanee nga toj ko moom la kaaba gaa ngi nii moom nga bëgg a dem pour toj ko parce que Abraha nee na ni jullit ñi di wëree kaaba gi ak ni nu jëlee kaaba gi def ko symbole daf koy déranger mu ni dafa ñëw nag pour mabbu si ko te yàlla ni kaaba gi sama néeg la maa ko defar maa santaane ñu defar ko inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiina fihi ayatun bayinatun maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana amina wa lillahi ala nnaasi xajjul bayti waxaat fële moom yàlla bi mu santaanee ni nan ko defar wa iz yarfau ibrahimu alqawaacida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim jacala allahu alkaabata alxaraama xiyaaman linnaasi walchahra alxaraam walhadiya walxalaa'id Abdou Muttalib ne ko désolé aw ma ci tontu borom kaaba gi moom dina seetaan nga toj kaabaam wala mu aar ko rek désolé laa abgi siwa naami nga baal ma rek mais dama ne ci yoon di sàmmi samay giléem kaaba gaa ngoog yaa ngoog Abraham mel ni ku énervé ci li ko Abdou Muttalib tontu mais Abraham mi ngi war ci kaw ñayam ñay wi Abraha war Seydil Xaaji Malik nee na xam naa nu ñay wi tudd xam naa turam original xam naa surnom bi kenn xamul Seydil Xaaji Malik lu mu doon yàlla na nu ko yàlla fayal jaaraama Seydil Xaaji Malik kuy jullit ne ko jaaraama Seydil Xaaji Malik moo jàmbaare te bari xam-xam lu ñu naroon na lënt Alaaji Malik indi na ko lu ñu naroon a jaaxal Seydil Xaaji Malik indil nanu ko moo tax la ko sëñ Babacar Si waxoon rek sëñ Babacar Si Seydil Xaaji Malik da koo jur mu xam ko lu la sëñ Babacar Si wax ci Alaaji Malik téyal lu la Maam Mansour wax ci Seydil Xaaji Malik téyal lu la Alaaji Abdul Aziz Dabakh wax ci Seydil Xaaji Malik téyal góor gi ak parasolam bii nga xam ne du ragal tàngaay junj la Alaaji Malik mii sëñ Babacar See ko xool ba seppali ko ni ko wa baxru ilmika yakfi naasa saaxilahu sa géeju xam-xam bu bari bii tefes gi doy na waa réew mi ku dugg lab ni ko bi nga bëggee jàngi sëñ Babacar Si mooy wax nee na Seydil Xaaji Malik dafa mel ni bi nga bëggee jàngi xam-xam xam-xama ñëw ni la dégg ma parce que Alaaji Malik ak xam-xamam bu bari bi sëñ Babacar Si nee na benn système rek moo mën a am mooy yow xam-xam moo ñëw ni la dégg ma rek mu jeex wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxilahu sa xam-xam tefes gi doy na nit ñi bu kenn dugg nañ yem ci tefes gi rek yow Seydil Xaaji Malik xam-xam bu bari bi nga am bu ma ko analyser man Babacar Si dafa mel ni xam-xama ñëw ni la dégg ma yow Alaaji Malik
mu jeex may naa la sama bopp